seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. mbokk yi ñi ngi rafetlu seen ànd ak Benno FM 106.0 ñu ñëw ak yéen ci seen émission bi ñu dippee jotaayu jàng ak jàngale nga xam ne émission la boo xam ne IEF Mbacké moom moo ko moom di si lëkkaloo ak rajo Benno FM 106.0 tey nag ñu am mbégte di dalal ci émission bu njëkk bi inspecteur Ndiaga Ba di inspecteur de l'éducation et de la formation jiite IEF bu Mbacké ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokku auditeurs yi. jërëjëf El Modou donc maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di am mbégte lool di démarrer tey émission bi nga xam ne émission bu am solo la ñu tuddee ko bérébu jàng ak jàngale comme ni ñu ko waxee donc di nuyu mbooloo mi yëpp waa Mbacké Touba di leen nuyu di gis di xalif général de Mouride Sëñ Mountakha di ñaan yal na ko yàlla may wér ba naal yëpp yi nga xam ni tàmbal na ko ñu mën ko fekkee moo eggale ko ci jàmm. muurloo ko mook mbooloom ñu fi nekk ñi di nuyu yeneen kilifa diine yëpp di nuyu aussi kilifa aada yi di nuyu parents d'élèves yi jàngalekat yi ak acteurs yëpp yi nga xam ne ñoo ngi yëngatu ci jàng ak jàngale donc loolu laa bëggoon démarrer ci sama nuyoo incha allah. voilà jërëjëf inspecteur kon xam naa ne dañuy dugg ci wàllu émission bi mu mel ni département bu Mbacké département bu am importance la ci wàllu jàng ak jàngale nekk département boo xam ne aussi ci wàllu. taux de scolarisation donte mbooloo mi bëri na waaye xaw na suufee am na jéego yu am solo nag yuñ ci def yoo xam ne bàyyeekoo na ci taux yi gënoon a faible ci Sénégal ba commencé dugg ci taux boo xam ne bu raisonnable la situation njàng ak jàngale ci département bi boo ñu ko mënoon a tënkal ci fànn yëpp ba ci daara yi ak daara moderne yi lan lay doon. jërëjëf El Modou donc suñuy wax ci mbiru jàng ak jàngale fii ci département bi. il faut nga wax ni d'abord suñu nee département Mbacké département bu mag la ci Sénégal maanaam ci département boo xam ne au plan démographique maanaam bu dee ci wàllu ñu fi dëkk déjà day nekk département boo xam ne bu am solo la loolu bu ñu ko waxee mooy ne kon xale yi nga xam ne war nañu dugg wala war nañu jàng tamit lim bi day nekk lim bu takku ci ay jamono gisoon nañu ni jafe-jafe amoon na ci jàng bi. nga xam ne xëy na nu ñu koy tuddee ñun taux de scolarisation maanaam ñi nga xam ne ñoo ngi jàngi ci école yi gisoon nañu ni peut-être lim bi demeewul woon noonu mais ci at yi ñu nekk at yi wax dëgg yàlla gis nañu ni am na ay jéego yu am solo yu ñu def te loolu boo gisee ñu def ko stratégie yu ñu taxawal moo tax maanaam am na ay écoles yoo xam ne moom la ñu tuddee école à transport nga xam ne ñoo ngi ko def ci wetu Touba rek maanaam école yi nga xam ne ci boor Touba bi la nekk. nga xam ne école yooyu wax dëgg yàlla fexe na ba nga xam ne xale yi nga xam ne ñoo ngi nekk du Touba nga xam ne amoon nañ jafe-jafe jàng daañu fa mën a dem di jàng di ñëwaat di ñibbisi donc yooyu bokk na ci lu tax peut-être ñu bëri mën a dugg tey ci école yi. beneen mbir bi mooy li ñuy wax diversification offre bi maanaam dañu gis ni suñuy bëgg nit ñi jàng bu ñu yem rek ci jàngale français rek maanaam ñu ne école bi français rek lay jàng loolu tax na ba ñu ni nañu soppi indi li ñu tuddee école franco-arabe. yooyu def naa ci biir Mbacké depuis 2004 mi ngi fi tey yaatu na fi trop ba ñu bëri gis nañ seen bopp aussi parce que école yooyu daan ci jàngale français jàngale ci arabe mais aussi am na éducation religieuse bu am solo bu ñu ci def bi nga xam ne ñu ci bëri gis nañ seen bopp xam ni ñoom li ñu doon xaar ci école gis nañ ko foofu. ci temps yi passé rek yàggul ban dama 2 ans ñu gën a seet ni ñu gën a fexe ba nga xam ne daañu mën a jël en charge jàngu maanaam lu parents yi di xaar ci wàllu jàng loolu tax nañu indi lu ñu tuddee daara moderne. nga xam ne foofu xale bi day tàmbalee def alxuraan ba pare nga xam ne ñetti at yëpp alxuraan lay def soo ko commencé jàng français donc pour dire que yooyu yëpp état bi mi ngi koy def jéego yooyu pour fexe ba nga xam ni lu ñuy tëral ci jàng bi maanaam lu ñu bëgg indi comme li ñu ko tuddee offre bi mën a correspondre ak lu population yi di xaar donc loolu la ñu tuddee diversification de l'offre pour dire loolu ñoo ngi ko def ci Mbacké te bu gënee yaatu certainement dina gën a baax beneen maj yoo aussi mooy taxawaayu école privée yi nga xam ne gis nañu taxawaay bu am solo la tey boo demee biir Touba gis nga école yi tey ñu bare ñoo nga fa di def franco arabe ñoom it dugal seen loxo ci jàng bi donc loolu taxawaay bu am solo la boo xam ne ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax aussi daara yi parce que daara yi tamit ci ñun la ñu bokk gis ngeen temps yi rek nu ko monsieur le président de la république lancé
dajale leen ñoo ñëpp jëm ñaajo waxtaan ak ñoom pour xam ne ñii pàcc bu am solo la ci jàng ak jàngale. donc loolu moo tax temps yi rek ñun def nañu recensement parce que loolu la ñu santoon aussi parce que processus la dañu ñoom pour ñu dugal leen il faut ñu xam ñaata daara la ñu am pour ñu mën leen a dugal donc temps yi def nañu recensement bi ci département bi yëpp bañ ko defee daanaka am nañu junneeg nangam daara donc yooyu yëpp nag envoyé nañ ko waa inspection des daara pour après ñu xool yan jéego moo ci topp parce que kooku defe naa depuis ba ñu tasee monsieur le président de la République la ko waxoon ni balaa ñuy def ndimbal ci daara il faut ñu mën leen identifier xam ñaata la ñu xam fan la ñu nekk donc liggéey boobu déjà tàmbali nañ ko di ko donc ñun amul xaaj ak seen ñëpp la ñu mën a boole dugal leen suñu biir su dee su daara yi weesoo nga jël enseignement moyen bi maanaam ñi nga xam ne nekk ci école diggu doom ñooñu tamit gis nañu ni taxawaay bi am na solo léegi suñuy pexe mooy ni ñuy def ba yokk école yooyu nga daaw ubbi woon nañu école Ngassama ren aussi ñoo ngi fexe ubbi yeneen école bu dee côté Daaru Fall bi wala côté Aliya bi wala côté donc foofu daal la ñuy xool ci béréb yi nga xam ne xaw na sori tuuti dëkk bi nga xam ni foofu xale yaa nga fa jàng souvent dañuy gis ne bu ñu jàngee ba pare xëy na suñu amee entrée en sixième pour dem ci ñëw Mbàkke day jafe ñu fexe nu leen ubbilee CM maanaam collège donc loolu aussi ñoo ngi ci di def ay jéego fu may tëjee mooy ci wàllu école mooy affaire formation professionnelle ñoom it comme ci ñun lañu bokk il faut ñu tamit que jéego yi ñoo ngi ko ci def jéego yu am solo donc am nañ fi daanaka ñetti centre de formation professionnelle ak benn centre départemental de formation professionnelle bi nga xam ne moom day former élèves ci ay froid ay climatisation ay kii ba pare mu am électricité ba pare mu am maison de l'outil aussi pour dire que fànn boobu aussi am na liggéey bu am solo bi ñu ci def bien que am na sax ay jafe-jafe ci wàllu site yi ñuy war a nekk ak yooyu donc pour tënk wax ni wax dëgg yàlla suñuy xool daal dañ naan njàng mi fii ci Mbàkke mi ngi def ay jéego yoo xam ne mi ngi am si solo ndànk-ndànk te loolu tamit il faut ma wax ko ci kaw mooy su amee yooyu yëpp maanaam daara yeeg lépp am parce que am nañ tamit xalif général boo xam ne il faut ñu rafetlu liggéey bu muy def bi surtout université bi nga xam ne loolu dafa taxawaat wane ban xar kanam la Touba war a am maanaam mu nekk dëkk bi nga xam ne balaa ñuy wax dara dañ naan jàng donc cité lumière mu xam ne identité dëkk bi jàng la d'abord balaa ñuy wax leneen jàng boobu dafa naa yeesalaat nañ ko baax a baax a baax ci ni ñu tegee université bi ba tax na ñu bëri tey ñoo ngi sawar su dee daara la moderne bu dee daara bu dee école franco-arabe donc ku nekk yaa ngi seet daal noo yëngatoo pour mën a dugg sa loxo ci liggéey boobu donc loolu defe naa lu am solo la. waaw inspecteur loolu nekk na lu am solo mais également aussi jàng tout tànk yi gën a suufee muy wàllu préscolaire aussi am na am na yu bees yu ci am. bu dee préscolaire bi aussi il faut ñu wax ni def nañ ci jéego yu am solo parce que boo doon gis préscolaire comme ni ñu koy définir maanaam préscolaire bu yàgg maanaam ñi nga xam ne ñoo amoon tuuti koom rek ñoo ko doon def wala ñoo xam ne xëy na dañ naan ñu dañoo tubaabe lool nangam ñoo doon def préscolaire mais léegi foofu gis nañu am na jéego yu am solo boo doon xool xayma da nga naan ci ñuy xoolee ñeenti at quelques écoles ñoo fi nekkoon mais léegi ministère bi dafa trouvé beneen stratégie mooy ñu tuddee les classes préscolaires élémentaires maanaam ci biir école élémentaire yi ñu ubbi fa ay classes préscolaires nga xam ne ñooñu mooy xale yu amee juróomi at xam nga soo amee juróom benn at da nga war a dugg sëy mais juróomi at déjà mën nga ñëw ci école bi ñu waajal la préparer la ba nga xam ni sooy dem di daal sëy doo am jafe-jafe te loolu gis nañu ni mi ngi law bu baax a baax donc booy xool ci département bi déjà amagum nañ ci 32 classes yu mel noonu mais dañoo bëgg mu gën a law comme ça mu gën a yaatu préscolaire bi aussi ñoo ngi ci def ay jéegu maanaam comme ni ñu waxee offre bi ni ñuy def ba nga xam ne dina mën a méngóog lu nit ñi di xaar moo tax léegi ñuy xalaat def ay lu ñu tuddee daara préscolaire yooyu aussi dañ koy def donc daara préscolaire bi mooy daara boo xam ne aussi mbiru alxuraan lañ fay tàmbale ci xale yi foofu donc alxuraan dafay am doole déjà am na boo xam ne war nañ ko ubbi du yàgg donc pour dire après dañ koy yaatal moom it ba nga xam ne su ñu ko gisee maanaam même privé bi su boobaa daañu ci mën a sukkandiku ñoom it mën ko lawal ci biir dëkk bi mel na Touba nga xam ne léegi xale yi foofu 3 ans rek ñu commencé leen tàggat yu mel noonu pour dire que toujours nit ñaa ngi xalaat di réfléchir di seet nan la ñuy war a mën a def ba méngale lu ñuy jàngal xale yi ak lu population yi di xaar donc loolu ak bëgg population donc loolu dafa naa kii bu am solo la te yaakaar naa bu ñu ko defee dina mën jur ay jéego yu am solo. voilà inspecteur ku wax jàng aussi ak jàngale wax encadrement ak formation continue ci wàllu encadrement enseignants yi ak yu demee noonu
loolu lan nga ñu ci mën a andil comme bilan ci biir département bi yoo xam ne defal ngeen ko jàngalekat yi muy wàllu formation continue ak renforcement de capacité mais également ay inspection yoo xam ne dañu koy def pour xool saytu leen la ñu jàng. ci wàllu woowu aussi xam nga wàllu am solo la mooy wàllu encadrement ak wàllu formation donc loolu defe naa ñoo ngi ko waxoon depuis suñu CDD bi ak monsieur le préfet nga xam ne boobu dañoo defoon bilan éducation fii ci Mbacké éducation ak formation gis ni taxawaay bi xëy na war nañ ko gën a dëgëral parce que daaw gis nañu résultats yi xëy na nu mu doon demee at yii yëpp xaw na wàcc tuuti ci kaw loolu moo tax ñu ne il faut ñu taxawaat nag léegi xoolaat ci wàllu formation ci wàllu encadrement li ñu ko war a def mu fekk ni aussi ren dañoo am projet boo xam ne dafay dugg mooy ni ñu tuddee projet RELI maanaam RELI mooy projet boo xam ne dafa bëgg dugal jàng langue nationale parce que kàllaama yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi parce que su ma nee langue nationale mën na nekk wolof mën na nekk pulaar fii ci Mbacké ñaar yooyu lañ jël donc yooyu dañ koy dugal ci classe yi ñoo ngi ko tàmbalee ci classe tout tànk CI nga xam bu ñu paree nag léegi dem ba CP dem ba C1 mais gis nañ loolu bu ñu ko defee war na mën a am jeexital ci xale yu jàng yi loolu dañ ko dugal ren mais xam soo ko dugalee day nekk ay formation ay tàggat lay def ci jàngalekat yi donc ñoom ñu tàggal leen ci loolu. buñ ci jógee aussi mu am benn dispositif d'encadrement pour ñu mën leen a suivre ba xam ndax lu ñu jàngoon li ñu ngi koy mën a appliquer ci classe yi ba nga xam ne xale yi daañu mën a gën a performant maanaam daañu gën a mën a xarañ ci loolu. donc loolu mën naa ni lu ci gën a bëri moo ko jël suñu temps ci encadrement beneen aspect bi aussi mooy ñu xool ñi nga xam ne ñoo amee CM2 yi nga xam ne ren def nañu benn formation pour ñoom. wax leen nan la ñu war mën a def ba seen liggéey gën a baax ci classe yi te kooku bañ koy def dañ koy defal école privée yi ak école publique am nga ren aussi loolu mooy innovation bi daaw ba ñuy def formation daaw dañ leen def rek pour public mais ren dañ ci dugal privé bi maanaam dañoo jël ay benn jour wala ñaar defal ko public def benn jour defal ko privé pour que ñoom ñëpp suñuy dem seen classe yi njàng mi gën a baax ba pare nag ñu def nag léegi ay encadrement ci terrain bi maintenant. donc dem xooli jàngalekat ni ñuy jàngalee seet ni leen di mën a jàppale te encadrement boobu surtout taxawaay directeur da ci am solo parce que xam nga fu mu nekk soo amee daanaka téeméer juróom fukk ak nangam école publique école bu nag am na directeur donc directeur yooyu surtout ñoo war a taxaw ci encadrement mooy encadrement de proximité ak encadrement au quotidien bu ko defee inspecteurs yi ñoom dañuy ñëw pour gën a renforcer rek donc dispositif boobu la ñu bëggoon def ren ba nga xam ne après dana am jeexital. donc booy xool bilan boobu aussi gis nañ ni quand même am na ay jéego yu ñu ci def mais quand même liggéey boobu des na ba tey donc il faut ñu gën a taxawaat parce que dañ naan loolu moom suñ ko ratee rek daanaka jafe-jafe day am ku nekk foo nekk la war a def nga def ko boo dee directeur d'école yaa war a encadrer yaay premier encadreur nga def sa liggéey nu mu waree chaque fois yaa ngi ci classe surtout boo koy directeur déchargé nga chaque fois war nga nekk ci classe yi di suivre di seet lu ñuy def bu ko defee bu inspecteur ñëw dañuy renforcer rek. donc loolu aussi dispositif bu am solo la te gis nañu buñ ko defee mën nañ ci am résultat quand même. Inspecteur ba tey ci bilan boobu la ñu des parce que bëri na ak partenaires yi aussi ak maanaam partenaires sociaux yi seen diggante ak ñoom pour école bi dox foofu aussi boo ko doon xayma tey jii ci liggéey bi ngeen fa liggéey lan nga ñu ci mën a wax. waaw bu dee partenaires yi moom damay rafetlu rek toujours seen taxawaay ma tàmbalee ko d'abord ci syndicat yi. nga xam ni fii moom am nañu ay kuréel yu ci bare comme G7 bi nga xam ne ñoom moo leen ëmb ñoom ñëpp mais gis nañu quand même seen liggéey ak IEF bi amul benn jafe-jafe parce que xëy na approche bu ñuy defee la maanaam ni ñuy liggéeyee moo tax xëy na jafe-jafe yi bariwul parce que comme ni ma leen waxee dama ne leen léegi daal nañ def forme de collaboration boo xam ni nit ñi daañu waxante dëgg mais ci kaw toujours lu ñuy wax rek na fekk mu am ay firnde yu wóor donc lu am jafe-jafe nañ ñëw ci inspection bi. bu ñu ñëwee ñu toog waxtaan. bu ñu gisee ne loo xam ne dañ ko war a jooyanti la ñu def ko bu ñu gisee ne aussi loo xam ne jaar na yoon mais xëy na nuñ ko indee mooy problème nit ñi xam. bu ko defee réeroo bañ a am. parce que toujours loolu la fekkee syndicat day ñëw rek ñu ne teel rek ñu yuuxu ci rajo yi wala dem ci presse bi am na jafe-jafe fekk na demuñu ci source information ba xam lan moo xew jafe-jafe mën na am donc foofu loolu lay saluer ci syndicats yi maanaam ñu def des syndicats yoo xam ne am nañ quand même lu may tuddee des syndicats responsables. parce que lu xew daañ ñëw au moins ci inspection bi waxtaan ak IEF ñu wax expliquer lan moo xew ak lu tax lii am. te loolu bu ñu ko defee lu ci gën a bare daañu mujj am compréhension
ci situation bi ni mu demee. donc loolu am solo te loolu day tax mu apaiser espace scolaire surtout si ci Mbacké xam nga moo tax depuis peut-être temps yi amuñu jafe-jafe yenn yi su jafe-jafe amee rek c'est peut-être loo xam ne la ñun daf ñuy dépasser maanaam niveau national la mais au niveau départemental au niveau local wax dëgg yàlla collaboration bi am na solo mais collaboration bi du tee ñoom ñuy wax seen dëgg aussi parce que surtout loolu il faut ñu préciser parce que dañuy yaakaar bon syndicats yi léegi defatuñu non lu am jafe-jafe dañuy ñëw posé ko bëgg nañu leerlu fii bëgg nañu am lii su ko defee ñun ñu apporter leen ay éléments d'information. des fois ñu gis ni peut-être am na jafe-jafe ñu ne fii kat war nañ ko kii su ko defee ñun ñu corriger. parce que loolu moom loolu laa wax quoi c'est-à-dire heure bu ñu gisee ne ñun ñoo juum dañuy corriger loolu parce que bëgguñu indi loraange ci nit ñi aussi. mais bu ñu gisee ni aussi li ñuy def lii tegu na ci yoon su boobaa ñoom ñu comprendre loolu tamit donc kii boobu pour dire que maanaam jëfalin boobu daal gis naa ni jur na jàmm quand même parce que comprendre nañu. bon boo jógee syndicat yi nga dem ci parents d'élèves yi ñoom it seen taxawaay rafet na wax dëgg yàlla ñoo ngi jàppale ci école yi mooy les CGE donc chaque fois soo amee jafe-jafe ñoo ngi ci dugal seen loxo di ñu jàppale ci liggéey bi nga xam ne léegi nag dañoo bëgg liggéey boobu gën a dëgër maanaam tey. du yem rek ñëw ci école bi saytu xale yi mais ci suñu delloo aussi xale yi bu ñu delloo lu ñu tuddee travail à domicile boobu aussi da ci am solo lu maître yi jàngale bu ñu demee ci kër ga war na am suivi parents yi au moins téye xale yi ñu réviser jàng seen ay leçons c'est lu am solo la parce que leçons yi boo ko jàngul aussi du mën a baax il faut nga jàng leçons yi parce que maître dañ ciy sonn jox la leçon xëy na xale yu bëri mën nañu dem. contrôle bu war a am kër ga amul donc lu ñu war a jàng dañ ko jàngee bu ko defee nag après day feeñ seen performance donc yooyu il faut que parents di ci bàyyi xel même fekkee jàngoo école au moins mën nga quand même ngoon nga ne sa doom kaay toog jëlee sa kaay toog fi jàng donc loolu day am solo donc mu am aussi benn dimension psychologique maanaam xale bu ñu gisee ni lu ñuy def li seen parents gis nañ ci intérêt gis nañ ci njëriñ loolu déjà source de motivation la pour xale yi donc loolu aussi lu jar a bàyyi xel la te yow fekkee sax parent nga mënoo jàng wala seen niveau kiiwul am nga doom boo xam ne peut-être mi ngi seconde wala mi beneen niveau war nga fexe muy mën a encadrer ñu ndaw ñi donc yooyu ay stratégie yoo xam ne war nañ ko mën a développer ba nga xam ne xale yi ngoon nga au ñu bàyyi leen dañuy wër ñu mën leen maintenir ci kër yi ñu jàng parce que jàng aussi dafa fiir mënul bokk ak leneen donc day jar nga nekk ci sonn si pour mu mën a jur njëriñ donc loolu lu am solo la di wax aussi par rapport collectivité territoriale ñooñu aussi seen liggéey mën nañ ko rafetlu parce que wax dëgg yàlla depuis ay at ñoo ngi jàpp ci liggéey bi quand même depuis bu dee mairie yi bu dee fourniture yi ñoo ngi ciy dimbale bu dee aussi construction am na ci ay maires yu ciy nekk bu dee table banc am na ay maires yu ciy nekk donc loolu lu am solo la donc exemple may joxe rek mooy tout récemment avec mairie Touba bi nga xam ne jox nañu ay table yu bari junneeg nangam table nga xam ne dugal nañ ko ci école yi bon am na yeneen maires yoo xam ne ñoom it ñoo ngi préparé pour def loolu bu ko defee donc day tax ba jafe-jafe yi ñu amoon yi day wàññeeku parce que fii jafe-jafe yi surtout moo doon wàllu table banc ci jafe-jafe yi la bokkoon. da ngay gis école boo xam ne da nga koy ubbi du am benn table banc xale yi wut ay bassin toog ci mais gis nga yooyu yëpp jeex na léegi daanaka parce que léegi mairie dugal nañ seen loxo état bi dugal loxoom aussi parce que ren jot nañu presque ay 800 tables ñu joxaat ñu encore 2000 tables yoo xam ne c'est-à-dire 2000 possibilités de réparation maanaam tables yoo xam ne dafa yàqu woon. jot nañ ci réparer 2000 tables mairie Touba bi dugal presque 1000 et quelques donc loolu boo ko boolee day tane te tout récemment jotaan nañu encore yeneen 500 tables pour dire que voilà day jóge 3000 pour dire que finalement gab bi ñu amoon bi daanaka wàññeeku na bu baax a baax a baax ba peut-être jafe-jafe yi ñu amoon ci wàll woowu daanaka su ma nee saafara na bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla. mécènes yi aussi muy ay nit yoo xam ne waaw dafa am ñu ci mel ne ay Baara Gaye ak ñooñu. waaw mécènes aussi il faut ñu féliciter leen comme genre ñoom Baara Gaye ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi dugg seen loxo aussi. parce que loolu defe naa exemple yu am solo la. nga gis école yoo xam ne am nañ jafe-jafe toilettes yi baaxul classes yi am ay jafe-jafe nga ñëw reprendre yëpp xam nga état mënul def yëpp collectivité aussi mais am na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla. ay exemple lañ ci loolu donc suñ koy wax rek dañuy citer Baara Gaye nga xam ne def na fi liggéey yu am solo ci wàllu woowu am na école yu bëri yoo xam ne dugal na ci loxoom mën na leen réfectionner donc loolu après bi ñuy lancé mooy peut-être ñoo xam ne aussi am nañu ay possibilités ñu afficher leen suñu ouverture pour wax leen ne vraiment tool bi yaatu na ku nekk mën nga cee bay sa wàll donc loolu bu ñu ko defee defe naa am synergie des actions maanaam ñëpp dugal seen loxo rek bu ñu ko defee peut-être jafe-jafe yu bëri dana mën a wàññeeku. fu mu nekk nii wax dëgg yàlla ñoo ngi sant jafe-jafe yi quand même mi ngi dal mais
plus ñuy am ay partenaires ñu gën a jàpp aussi mbir mi di gën a baax. voilà ma fàttali ne ba tey ñu ngi suivre émission bi di jotaayu jàng ak jàngale ci benn FM 106.0 ñu dal inspecteur de l'éducation et de la formation Ndiaga Ba inspecteur ci wàllu woowu am na fànn bu am solo boo xam ne yii nga wax yëpp nag pour mu jàll wala pour nit ñi gën ko xam wala liggéey bi nit ñi gën ko saytu bokk na ci nag wàllu communication te duñu gis léeg-léeg aussi mu xaw a sooxe tuuti. waaw léeg-léeg ñu gis ne dana xaw a sooxe tuuti wala léeg-léeg ñu gis ne la ci biir école yi nit ñi dañuy dem di waxal seen bopp loo xam ne léeg-léeg duñ leen ko waxloo mën a andi ay jéey ci wàllu woowu ban xalaat nga ci am ak lan nga ci fas yéene andi ci lu bees ci at mi nga xam ne moom lañ dugg ba nga xam ne def nañ ci lu mat juróom-benn weer ci njàng. jërëjëf El Modou dafa naa laaj boobu am na solo trop. parce que comme ni nga ko waxee. xëy na nit ñaa ngi def ay liggéey di góorgóorlu mais peut-être dafa manqué tout de visibilité ak aspect communication bi aussi dafa des. parce que am na yu bëri yoo xam ne dana xew nit ñi duñ ko yëg muy parents d'élèves yi muy même acteurs yi moo tax ñu il faut ñu am benn tribune boo xam ni dana nekk tribune bu yaatu boo xam nit ñi daañu ci mën a waxtaan. parce que loolu lépp day tax ba réeroo du am waxtaan nañ ci fànn yu bare waxtaan ci wàllu école yi parce que école yi comme ni ma ko waxee am na ci ay écoles yoo xam ne franco arabe la am na ñoo xam ne daara la am na yoo xam ne ku nekk daara moderne la am na yoo xam ne CM la donc day baax ci écoles yooyu yëpp ñu seet lan moo fay def lan lañ fay def exactement xale yi lan lañ fay jàng yan initiative lay écoles yi jël yenn écoles yi pour mën a góorgóorlu jëm ci kanam yan taxawaay la parents d'élèves war a am nga xam ne peut-être école daañu ko moo xool seen bopp. ni parents yi kat ñoo ngi leen di séntu ci sàngam parents yi seen bopp wax ñoom it seen xalaat lan la ñuy xaar yan jafe-jafe la ñu gis et cetera donc yooyu ay kii yu am solo mais bu amul tribune bu mel nii rek jafe-jafe mën na ci am. da nga ma doon jël initiative ren dinañ mettre en place suñu kuréel bi nga xam ni dañu permettre au moins ñu mën a waxtaan ci yu mel noonu. nga xam ne chaque semaine daañu am occasion mën a xool ci béréb sàngam lii lañ fay def ak lii ak lii ak lii. nit ñi mën ci waxtaan. parents yi aussi ñu may leen occasion syndicats yi ñu may leen occasion collectivités territoriales yi donc borom daara yi donc waaye donc dañuy permettre vraiment ñu mën a communiquer complètement ci lu xew. bu ko defee jafe-jafe du am mais xam nga ñëpp dañu noppi rek di liggéey. peut-être am na ñoo xam ne xëy na ay questions ñu ngi koy poser mais bu ñu amul lii ñoom peut-être mën nañ dem ci même ci ay internet yaa fu ne di ko fa poser. ma jëma di fii quand même béréb la boo xam ne daañu ci mën a waxtaanee yooyu. mais waxtaan boo xam ne aussi dañ koy def ci anam yoo xam ne du am débordement maanaam day yem ci cadre éducation ak formation rek bu ko defee moo am solo te comme ni nga ko waxee aussi ñoo xam ne ñoo war a wax ak wax boo xam ne tamit dana nekk wax boo xam ne daañu ko mën a dégg maanaam voilà mu bañ a nekk wax yoo xam ne day am débordement de trop. voilà donc lépp nag li ñoo xam ne abordé nañ ko ci ñun daf ñuy permettre ñu xam. fan la jafe-jafe yi nekk aussi mën a xool ni ñu koy saafara te loolu comme dañ koy def émission donc nit ñi daañu mën a dégg aussi bu dee waa mairie bi la bu dee nangam ku ne da nga mën a xam peut-être sa liggéey fan nga war a mën a renforcer encore donc loolu defe naa lu am solo la ma doon ñu ne ren nañ ko def ba pare du yam foofu rek parce que dañuy bëgg aussi comme ay activités yoo xam ne inspection bi dañ ko def yooyu aussi ñu koy mën a jàllale maanaam bu dee ay génie en herbe parce que yooyu dañuy gis ni xaw na sooxe tuuti ci suñu ci département bi maanaam activités yoo xam ni activité extra-muros la yooyu aussi ñu mën ko gën a développer sport scolaire bi ak yeneen donc yooyu war nañ ko gën a renforcer parce que yooyu day permettre xale yi quand même ñu am possibilité ñoom it mën a épanouir donc yooyu aussi dañuy il faut ñu renforcer ko boo ko defee mbir moomu gën a baax donc loolu moo tax tey vraiment ma ni maa ngi rafetlu quand même jotaay bi ngeen def nga xam ne mooy ubbi loolu te bëgg nañu incha allah mu wéy ba nga xam ne daañu ci am ay ndam yu am solo ba ñeneen sax mën ci inspiré wu parce que je me dis tey looy def rek communication am na solo parce que bu amul rek jafe-jafe mën na am réeroo mën na am aussi peut-être yenn kii kenn du ko xam parce que kenn yaa ngi garder sa problème rek téye ko mais fii occasion la quand même nit ñi mën a évoquer yu bare ak aussi mu bañ a am réeroo ci liggéey bu ñuy def bu dee daara yi ñu xam lan lañ fay def nit ñi xam bu dee daara moderne yi ñu xam parce que soo nee daara moderne xëy na am na ñoo xam ñu ngi ko gisee nii wala na yooyu yëpp occasion la nit ñi mën a voilà ñu leerlu ba xam ku nekk mën a xam lan la ñuy def ñu xam bu dee CM yi aussi ñu xam aussi lan lañ fay def ak yan jéego la ñu war a mën a def surtout par rapport ak ay éducation civique bi ak yooyu comportement yi xale yi yan taxawaay lañ ci war a mën a am su ko defee ñu ñaax xale yi ñaax parents yi ci yan taxawaay lañ mën a am ba jikko yi ñu gën ko rafetal et cetera. mais foofu inspecteur bëgg naa quand même
nga am appel boo lancé ci wàllu comportement civisme en milieu scolaire ban taxawaay d'abord la parent bi war a am ca kër ga avant élève bi di ñëw mais bu élève bi ñëwee aussi nan lañ ko war a encadrer bu mu xam ne ci biir école la nekk njëriñ la fa war a jële waaye war faa loroo. kooku kii bu am solo la pour dire que contexte bi léegi dafa nekk contexte bu xaw a compliqué. xam nga avec surtout internet bi. réseaux sociaux yi donc contexte bu xaw a difficile la moo tax fu mu nekk ku nekk da nga war a bàyyi xel loolu. bu dee parent bi la bu dee jàngalekat bi bu dee ñoo xam ne ñoo amee école muy principal directeur ku ne da nga war a bàyyi xel loolu. ba nga xam ne xale bi maanaam lu mu mën a jëlee ci bitti aussi su ñëwee dina mën a xam nan lay taxawee. te xam nga parents yi d'abord seen rôle dafa am solo ci loolu. maanaam rôle d'éducation boobu. de surveillance tey foo toll ni da ngay gis xale yi ñu tuuti sax am nañu portable. mais portable boobu est-ce que am na benn façon de contrôle bu ñu ci def c'est un problème. tey boo génnoon da nga xool sur 100 élèves peut-être les 90 am nañ seen portable. ak portable yu sophistiqué. yoo xam ne da leen permettre ñu dugg fu ne. di xool lu ne. xam nga loolu jafe-jafe la. donc bu amul un encadrement. voilà waaye donc soo jëlee sa doom nga jox ko loo xam ni dugg na ci day mel comme benn pro sans défense maanaam day nekk koo xam ne da lu mel lu ñu exposé la. mu dugg ci yoo xam ni mi ngi xool mi ngi jàng ci yenn situation ba finalement jikkoom yàqu ci loolu. moo tax looy gis rek encadrement da cee baax. mën nga jox sa doom kii téléphone tout ça mais nag mu encadré rek ci loolu. voilà mu xam ni lii am na benn fin utilitaire. am na loo xam prof baa nga expliqué wala maître baa nga expliqué soo demee da nga mën am information yu complété loolu. maanaam nga def ko au service de l'éducation. mais loolu encadrement la laaj. mais fekkee dañ koy jox xale bi rek moom même guddi gi sax dina la weti mi ngi ci WhatsApp yi mi ngi ci finalement. voilà mu fanaanoog moom di xool lu ne. xam nga kooku déjà yàq bi day waar. donc pour dire que parents yi foofu am na rôle bu am solo bu ñu war a jouer. fekkee portable mënul ñàkk. ci xale bu ndaw mënul ñàkk parce que des fois mën na ñàkk aussi. mais fekkee demee ba gis mënul ñàkk nañu encadrer. di surveiller di xool di vérifier. lan la ciy jàpp di ko ci ñaax aussi. que lii nga ci war a def lii moytu ko di ko encadrer noonu. des fois nga jël sa portable ba xool manipuler seet lan la ciy def donc yooyu dafa am solo bu ñëwee ci école bi aussi c'est pareil am na école yoo xam fu mu nekk sax dañ naan portable kenn du ko utiliser parce que xam nañ jafe-jafe la yam mais xam nga loolu aussi bu ñu ko bëggee teg dina xaw a metti parce que am na ay yoo xam ne suñ ko fa orienté mën na jur dara parce que fu mu nekk booy jël ministère bi am na yoo xam ne ay ressources la yu ñu def la ressource numérique nga xam ne ci jàng ak jàngal mais fa nga am portable pour mën ci accéder. pour dire que peut-être même suñ ko introduire foofu aussi am na benn liggéey bu ñu ci war a mën a def pour ñaax xale yi ci loolu. que bu ngeen dee xool seen portable bi moytu leen nangam def leen ci nangam def leen ci nangam donc liggéey bu difficile la mais nag ñëpp dañ ci war a jàpp pour que élève bañ a dévoyer yow suñ ko deful rek mën na indi jafe-jafe am loolu mooy indi nag donc place boo xam ni tey éducation aux valeurs da koy jouer day nekk place fondamentale. xam ne ci école yi yëpp war nañ ci taxaw te loolu bu ñu ci taxaw même ci wàllu ñuy jàngalee dañ ko war a xoolaat maanaam bu dee élémentaire bi am dootu nekk jàngal boo xam ne da nga ñëw rek jox leen lu ñuy jàng mais nga fexe def benn stratégie boo xam ne dañuy échanger discuter bàyyi ba ñu gis ni ñoom am na lu ñu doon yaakaar am na lu ñu yaakaar ne baax na ñu gis ni baaxul ndeke lii moo baax ba pare nga suivre loolu ak ñoom nag léegi xam nga loolu moo xaw a manqué aussi quoi qu'on dise maanaam yëpp yi nga xam ne daal éducation aux valeurs la soo deful nag dañ koy xaw a wàccee topp ay mathématiques français bi ndax après ñoom lañu fa examen mais yi am na solo aussi parce que bu comportement baaxul dara du jag bu dee lycée yeeg yooyu aussi règlement intérieur am na ñu partagé ko xale yi ñu xam lan la ñuy teree lan la ñuy moytu et cetera ñu suivre loolu aussi donc pour dire que yooyu yëpp suñ ko xawee négligé mën na jur ay jafe-jafe après bu ko defee ci comportement yi xale yi def ay dérives moo tax yooyu je me dis avec émission yooyu nag yooyu dañ ko bëgg a gën a dëgëral ba nga xam ne dañuy xool maintenant ay CEM yoo xam ne ñoom def nañ ci ay jéegu ñu mën ko wane ñeneen ñi mën ci inspiré wu aussi bu dee école élémentaire yoo xam ne def nañ ci jéegu ñu mën ko wane ñooñ def ci donc pour dire que émission bi surtout loolu tamit da koy jouer maanaam xool les bonnes pratiques ñu mën ko partager nit ñi mën ci inspiré wu mën a améliorer quand même lu ñuy def seen école yi loolu aussi c'est extrêmement important. voilà kon ñu wéy ci émission bi inspecteur bëgg naa aussi avant ñuy tëj émission bi année scolaire bi dafa gum nañ juróomi weer jàpp juróom-benn foofu bilan à mi-parcours bi ci waajtaayu examen yeeg
kayitu juddu yeeg yooyu mel na ni aussi am na jéego yu am solo yu ngeen ci def ba sax fii bëreetul encombrement comme ni mu ko daan amee loolu aussi bëggoon nañ nga wax nu fan ngeen ci toll ak nan ngeen di waajalee examen yi nga xam ne ci seen loxo la nekk mu mel ni lu mel ni entrée en sixième ak certificat mais également brevet de fin d'études moyennes. voilà jërëjëf bon pour examen yi moom ñoo ngi koy waajal bu baax xam nga depuis janvier déjà la école kii ubbi maanaam ouverture dossier yi pour CFE ak pour BFEM ren peut-être jéegu kii yu ñu jëli sax moom la at yëpp mooy fexe ba nga xam ni balaa ñuy jeexal mars bi ñu mën a boucler dossier yi mën ko yóbbu après au niveau waaw de la direction des examens. donc foofu aussi bu dee examen peut-être jafe-jafe yi ñu doon am yi mooy souvent élèves yi nga xam ne amuñu extrait mais nu may wax rek mooy féliciter ak remercier aussi le président du tribunal départemental di liggéey mu am solo bu mu def bi nga xam ne chaque année vraiment depuis ba mu fi ñëwee ba léegi chaque année dañu jàppale ci loolu mooy organiser audience foraine ñu mën a régulariser yenn cas xale yi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe am extrait donc loolu defe naa liggéey bu am solo la kooku ñu koy rafetlu bu baax parce que xam nga dëkk bi nu mu bindoo aussi ñu bëri xëy na daañu dem ba màgg duñu am kayit donc bu day indi ci ñoom jafe-jafe mais heureusement président bi comprendre loolu ba jàppaleñ ci ba nga xam ne loolu amuñ ci jafe-jafe wax dëgg yàlla donc loolu ñu koy rafetlu bu baax a baax bu ko defee nag ñun ñoo ngi ci tànk yi xam naa fii ak en tout cas fin du mois bi normalement dana fekk ñu mën a boucler dossier yi mën a envoyer incha allah bon gis ni peut-être bi ñu koy def gis nañu ni quand même candidat yi toujours day xaw a yokk chaque année day xaw a yokk donc ren buy xool CFE bi déjà daañu dem autour de 8000 xam nga daawoon na te à 7000 et quelque mais chaque année rek xam nga comme njàng mi léegi dafay gën a yaatu. pour wàllu accueil beeg yooyu. voilà donc yooyu aussi réfléchir nañ ci yokk centre yi parce que même centre bi yoon dañ ko yokk am yeneen centre yu ñu créé à Touba pour gën a mën a faciliter quand même accès bi pour yenn xale yi donc loolu aussi am na solo BFEM bi aussi pareil moom it effectif bi day yokk donc chaque fois bu yokkee dañuy fexe ñuy mën a yokk centre yi ba nga xam ne jafe-jafe du am. ak CM voilà ak CM yi ngeen war a dalal donc pour dire mouvement d'ensemble la donc loolu aussi ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax pour dire que globalement daal pour le moment moom mën nañu daal waaw sant amuñu daal waaw vraiment amul jafe-jafe yi nga xam ne daal gis nañ ko yu mën a gàllankoor liggéey bi donc ci fànn bi yëpp muy ci classe yi gis nañ ni am na jéego yu am solo tout récemment rek am na lu mat presque ay 15 classes yoo xam ne ci CM lañ ko tabax mais yëpp réceptionné nañ leen boo demee Mbacke 3 dem Gaïndé Fatma dem annexe lycée ba sooy dem Missira yooyu yëpp classes yi réceptionné nañ leen macha allah mu nekk classe yu am solo yoo xam ne dana tax ba xale yi conditions yi doon jàngi bu gën a amélioré élémentaire bi aussi noonu la déjà daaw amoon nañu 20 classes yu mairie Touba nga xam dimbali nañu bu baax plus maintenant yu état bi construire ci kii programme de réception des abris provisoires foofu aussi am nañ fa classe yu bëri ñu tabaxoon ba tax na tey jafe-jafe yu bëri xaw na wàññeeku. waaw mais ba tey parce que fii comme kii bi day du taxaw comme chaque année dañuy voilà demande bi day yokk da ngay gis foo xam ne sax da nga réglé ak abri bi mais nga mujj créé waat abri parce que demande bi mooy yéeg. je crois même voilà te ñëpp bëgg a jàngi donc loolu moo tax surtout fii nga xam ni atteindre guñu yenn niveau ci TBS bi donc il faut s'attendre à ce que chaque année abri di am donc abri dama finalement du loo xam ne dañ koy régler peut-être man dama naan tur bi baax na am abri provisoire nga xam ne c'est pour un temps rek mais du ñàkk c'est-à-dire il faut nit ñi xam loolu mënul ñàkk parce que mënuñu dem ba ni abri amatul loolu mënul nekk loolu bu amee rek mooy ni kon population bi amatuñu ay njaboot wala kii bi wàññeeku na mais tant que kii yaa ngi avancé aussi au plan démographique il faut s'attendre à ce que am na ay écoles yoo xam 12 classes dañu amoon amuñu benn abri mais da ngay xëy ñu am 3 abri parce que dem 15 classes am na ñu dem ba 18 classes parce que demande bi moo tax donc abri yooyu da ngay amaat kii pour mën leen a tabax mais mënul ñàkk soo ko deful mooy ni am na xale yoo xam duñu jàng nga jël décision ni kon ñii duñu jàng te loolu moo gën a graawati moo tax ñu am abri moo ma gënal xale yi bañ a jàngi donc bu nekk provisoire ñu fexe nag ni ñuy def ba tabax ko après moo gën ma tax man loolu dama naan c'est pas du nekk loo xam daal genre gêne la wala jafe-jafe dañ naan rek bon c'est provisoire mais nañ fexe tabax jeex na escalier la pour nga dem donc amul benn jafe-jafe l'essentiel na am nañ ko defar ba mu baax mu am ay table ñu signalé ko nag ñuy xool ni ñu koy tabaxee ndànk-ndànk nga déjà avec maire Touba daaw def na ma ren ñoom programme nañu 23 classes yu ñu war a tabaxaat waaye donc loolu du ci mën a ñàkk lu ñuy ñaan mooy affaire di bañ a taxaw daal maanaam lu ñuy ñaan mooy xale yi di gën a inscrire amuñu espace ñu def abri provisoire suñu paree ñu tabax loolu moo gën que ñu ni bon nañ moytu abri provisoire finalement ñu war a jàng bañ a jàng loolu aussi day nekk catastrophe
donc loolu su nga comprendre noonu day nekk loo xam ne du gàcce aussi donc il faut ñu comprendre ko noonu. absolument jërëjëf inspecteur ñu ngi lay sant bu baax mais bala ñuy terminer aussi xanaa ñu wax la ni nga def peut-être lancer un message ci parents d'élèves mooy ay recommandations ak ay perspectives yoo xam ne ak ay offres d'éducation yoo xam ne war na am ci at mi wala at mi ñu jëm ak aussi woowaat sa mbokku jàngalekat yi nga xam ne yaa leen njoboote ci lan ban taxawaay lañ war am ci liggéey bi. waaw foofu lay tàmbale xam naa mooy ñaaxaat jàngalekat yi rek ñu gën a góorgóorlu parce que xam naa liggéey bi moom du liggéey bu yomb mais laaj na pas-pas laaj na fagaru laaj na dimbale donc loolu message bu am solo la bu ñuy wax donc ñaaxaat jàngalekat yëpp ñu gën a góorgóorlu parce que dama naan jàngalekat booy góorgóorlu mooy surtout nga xool xale yi nekk sa kanam rek def sa aqulaay taala xool noonu leen war a mën a jàppale parce que damay wax toujours jàngalekat du loo xam ne mën nañ ko fay. ci xaalis donc loolu yàlla rek moo ko mën a fay. donc yow ci loolu ngay jàpp gën a góorgóorlu fexe ba xale yi nga mën leen a assurer seen réussite surtout loolu. nga xam ne su boobaa xale yeeg parents yëpp mën a am mbégte ci loolu. donc loolu mooy suñu principale mission. xool ba nga xam ne daañu def ay kii góorgóorlu ba xale yi seen niveau baax ñu mën a réussir parce que loolu ñaari mbir yëpp bokkul la. waxuñu rek réussir dem mais fexe ba niveau bi baax ñu mën a réussir nga xam ne bu ñu paree après duñu taxaw fenn. dañu mën a réussir complètement donc loolu ñoo ngi ciy ñaax jàngalkat yëpp parce que ñoom nag ñooy presque centre dispositif bi ci loolu maanaam ñoom ñoo war a gën a taxaw pour que loolu mën a am donc loolu ñoo ngi ciy ñaax di ñaax directeurs yeeg principaux yeeg professeurs yeeg tout le monde daal ñu jéem a góorgóorlu ba loolu ñu mën ko am fii ci département bi donc loolu message bi am la parents yi aussi comme ni ñu ko waxee sànq rek ñoom am nañ ci taxawaay bu ñu war a am damay yóbbu sama doom école rek pare naa ci léegi. parce que man def naa ay tournée ci ay école mais souvent jàngalekat lu ñu may wax mooy xale yi suivi bi kër ga des na da nga bind leçon du ñu jàng bu ñu ñëwee noonu la ñuy ñëwee donc loolu aussi laaj na parents yi taxaw surveiller seen doom yi parce que defe naa doom dara gënu ko foor te loolu su amee nag mooy ne war nga ci am taxawaay ba nga xam ne après dina mën a jur dara ci wàllu surtout éducation ci wàllu jàng bi suñu bindee ay leçon joxe ay exercice ngoon gi yëpp ñu am nañu temps ñu war a mën a def yooyu nga surveiller leen topp leen di leen ñaax ci kër ga ñu jàng donc loolu defe naa bu ñu ko defee dina mën a am ay résultats yu am solo collectivités territoriales yeeg ñoom moom mooy mairie yeeg conseil départemental ñooñu ñëpp comme ni ñuy waxee rek taxawaay bi gis nañ ko mais nag ni ñuy waxee rek ñu gën a taxaw gën a góorgóorlu ci loolu bu ko defee situation école yi ñu gën ko changer. gën ko améliorer parce que loolu aussi dafa bokk ci liggéey bi maanaam condition de travail muy fexe ba tablement yi mat fexe ba école yi baax fexe donc loolu lépp dafa am solo donc loolu ñoom it ñu ngi leen ciy xaar bu ko defee buñ ko liggéeyee noonu dana mën a jur quand même résultat yi ñu xaar yi di féliciter aussi ñëpp ñi nga xam ñoo ngi ciy jàpp mooy personnel IEF bi nga xam ne ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi taxaw ci liggéey bu baax a baax dañuy jàppale inspecteurs yi ñoom it may rafetlu seen taxawaay parce que wax dëgg yàlla ñoo ngi góorgóorlu ñoom par rapport ak seen cahier de charge di ci def lu am solo ba nga xam ni incha allah yaakaar naa dañu am résultat bu am solo donc yéen ñu leen di féliciter parce que lii déjà taxawaay bu am solo la pour dire que communication bi vraiment gis nañu mi ngi taxaw bu baax a baax donc loolu la ñu bëgg nag fànn yëpp mel noonu foo dem rek fekk na ñu fa nekk ñoo ngi def seen liggéey nu mu waree bu ko defee mu am jeexital ci liggéey bi nga xam ni ñoo ngi koy def te yéene nañ ko même dëkk bi parce que dëkk bi comme ni ma ko waxee nu mu bindoo nii dafa nekk dëkk boo xam ne ndam rek moo fa war a nekk maanaam fexe ba lépp lu ñuy def mu nekk succès bu am solo di lancer appel aussi borom daara yeeg tout le monde ñu leen daal ubbeeku nañ pour ñëpp parce que du rek jàngale français du rek jàngale privé bi mais ñëpp la ñu ubbeeku muy privé bi muy arabe bi tout le monde ku ci bëgg daal xamal ni IEF sa kër la donc bu ñu ñëwee fii lu mu ci mën a doon daañu ci mën a waxtaan mën a am ay solution donc defe naa li tàmbali bi la xam naa nag incha allah au fur et à mesure daañu mën a aborder yeneen question incha allah donc di leen gërëm bu baax a baax ci jotaay bi. jërëjëf inspecteur de l'éducation et de la formation Ndiaga Ba ñu doon ko dalal ci seen émission jotaayu jàng ak jàngale nga xam ne émission IEF Mbacké la mu lëkkaloo ci ak rajo Benno FM 106.0 ñu am njortu ne émission bi nga xam ne moom la ñu dëgmal fas yéene koo def danañ koy jagleel xëj na daara yi
dinañ dem aussi ci yeneen bërëbu jàngalekaay yoo xam ne ñu ngi ci biir département bi ñu leen di wax ni également émission bi mën ngeen ko suivre ci fi nga xam ne mooy page Facebook bu IEF Mbacké bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy IEF Mbacké officiel mais également émission bi de 15h30 à 16h30 sur rajo Benno FM 106.0 ñuy sant bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu muy am àllarba ji jot ñu di ko rediffuser àllarba ji ci topp beneen bi ci topp ñëw nekk bu bees waanaam 15 jours yu nekk incha allah fas yéene nga ne am émission bu bees ñu sant bu baax inspecteur di sant IEF bu Mbacké ak jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département bi ak partenaires yi ak parents d'élèves yi di sant technicien bi ñu jàkkaarloo woon nii jàpp ci liggéey bi ñu leen jox daje incha allah beneen àllarba ci beneen émission asalaamaaleykum.